jéggalu sëriñ bi wallahi ndax kàddoom koo xam ne ndey ñëpp nga ndey joo xamante ni bii di nàmpal ndey juy nàmpal ndey juy nàmpal doom ji jàkkaarloog moom ak doom ji nga xamante ni bii jàkkaarloo wuñu ci zahir ba tax na sax xam naa kàddu yu mënta ñàkk ndax li wolof di wax naan lu fees tuuru li nu ko ëmbal mënta génn ci sunu làmmeñ yàlla xam na ko waaye dama bëgg a leeral tuuti rek sof ko ci ñaari kàddoom yi mu wax ci maanaam nekk gan ba noppi ñàkk a nekk gan ndax de wax naa ko Mouhamadul Habib mi dafa am ñaari at yoo xamante ni bii ma fi ñëw fii vacances moom daanaka booba sax ràññeewu ma ko dégg laay am ci moom te nekk ci kër gi benn bi am naa fi ñetti semaine ak Habib maa ngi koy fàttali benn balam boo xamante ni bii ba wax ko couleuru bal ba ñu koy wax bal bu tudd Casa maa ngi ko koy fàttali ba tax na soxna Safiyatu ñëw gi ma daan ñëw ci wàllu ndaw entre 69 ak 70 di ñëw ngir nemmeeku mbokk ga booba ñu di ay ndaw booba Seydi Mouhamadul Moustapha mii nekku fii ma nga ca jàngu ba wallahi Serigne Mansour mi moo fi nekk ak Serigne Habib mi ak soxna Fatou Kiné xam naa ñëpp njaboot gi nii ko Serigne Cheikh waxee may jéggalu bu nu demee ba jamono egsi fii wax dëgg yàlla bokk neen nekk fi bokk kese te li gën a dëgër ci mbokk gi di mbokk l'islam te Serigne Cheikh képp ku bëgg lu baax ak foo mën a nekk ci diine l'islam yaa ngi nàmp ci moom yaa ngi jàng ci moom boo ko gisee ak boo ko gisul ngeen baal ma de moom lan war a déglu waaye li nekk ci man bu ma ko wàññiwul yóbbaale ko xaj na sax lu baax laa doon sàkk waaye mën naa mu wàññi ma dara ngeen baal ma rek waaye Serigne Mouhamadul Moustapha mii dama ko wax ci téléphone dama nekk ca Touba woo ko téléphone ci suñu biir waxtaan ma wax ko ne ko Serigne Cheikh naam école la sax waaye bu dee école yi itam du bu ndaw fa ñuy jëlee li jaasa yu mag ya bu dee école itam école booba lay doon waaw dama bëggoon li nekk ci man ma wàññi ci tuuti rek ndax ma mën a feex jërëjëf tey jéggul